sëñ Cheikh Mabey Ndiaye mi sëñ Modou Ndiaye li ngeen seere ci moom it ak bokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la bokkal daara ji noo ngi leen ciy gën a soññaat ci it te ju ñu amoon ci liggéey bii ñu ànd ak yéen di ko liggéeyal sëñ Tuubaa ñu yokk ko ndax loolu mooy ndigal li ànd ak yéen ñëpp it ngeen bokk doon takkandeeri sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ci jikko ju rafet ci melaw rafet ci doxin wu rafet ndax ñun ñépp kat njabootuk sëriñ bi lañ njabootuk roox ak njabootuk deret ñoo fi nekk te njabootuk deret gi it dañoo wëlbatiku doon def seen bopp it njabooti roox njabooti roox nag fépp fu mu nekk la ko war mooy du góorgóorlu ci lépp loo xamante ni dana dundal ruuxam ba lépp loo xamante ni dana taq ci bakkan mu di ko sori lépp lu taq ci bànneex it mu di ko sori lépp lu taq ci àdduna it mu di ko sori ba noppi doon royukaay ci jëfam ak waxam ak meloom ndax kenn ku nekk ci yéen kët la ko war mooy doon liggéey laa ko nu Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ne sëriñ bi doone liggéey laa ko nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu noo ngi ciy dénk suñu bopp te di leen ci dénk fii nga xamante ni suñu borom dogal na ngeen bokk fi daje bari na ñoo xamante ni genn mbokk boolewu leen ci deret guñ mën a xam waaye li leen fi dajale nag mooy ruux mu yéen ñëpp ngeen bokk di naane ci keppaaru Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ngeen def seen bopp mel ni ñu bokk ndey ak baay di yëkkatee ndoo di tegandoo kon li ma leen di labiré tey labiré sama bopp rek mooy lii leen boole na ngeen ko jàpp te na ngeen ko fonk ndax lii ngeen di def kat di daje ci daara jii ni ko ki njëkk a waxee di sotti mbindi sëriñ bi di ko jàngale di ci yare loolu kat mooy liggéey bi ndax nit su génnee ca réew ma dem fu sori léeg-léeg kenn ku naan la du nii doo ko gis barab yu mel nii nag nga xamante ni soo fi dajee su ngeen fi dajee di fi teew léeg-léeg nga gis koo xamante ni bakkan mën na koo fël ci lu bari ba yu bari duutu ko bàyyeeti xel nga gis koo xamante bakkan ne xamit mën na koo fël ci lu bari ba lu bari duutu ko bàyyeeti xel nga gis koo xamante ni mi ngi dund adduna it te lu bari duutu ko bàyyeeti xel waaye nga gis koo xamante ni nag wax dëgg yàlla yitteem yëpp nag mooy la sëriñ bi jàngale woon ci nit ki ni mu war di xeex bakkanam di jihaat ak bakkanam wala siina jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulanaa wa inna allaha la mahal muhsinin ñiy jihaat ci yoonu yàlla jihaat bi ci gën a kawe mooy fexe ba sa bakkan lam bëgg nga di ko daw lam bañal nga di ko teg fexe ba adduna lépp lu ci suñ borom daganul ci yow nga di ko sori lam daganal ci yow nga di ko jëfandikoo ca nam ko santaane fexe ba it di tudd yàlla lu bari ndax mooy dox sa diggante ak seytaane fexe ba it mbooleem xeeti jikko yi nga xamante ni di jikko yi suñ borom bi subhaanahu wa taala gërëm nga fexe mu di la sori ci sa xol di nemmee ko sa xol ci waxtu wu ne ba lépp loo xam ni du lu yàlla gërëm nga fexe mu di ko sori lépp loo xamante ni melaw rafet la waxe loo war di yéene la wala nga di ko wax wala nga di ko jëfit nga di ca tàggat sa bopp bokk na ci lii dimbali nit ñi nag ci jikko ju rafet mooy fonk jàng alxuraan te di ko settantal fonk tudd yàlla te di ko settantal di fàttaliku dee ak di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel ndax ñun ñii fi nekk ni ñëpp kat ay nekk ni rek lañ waaye du nekk ñun ñëpp fii nu nekk di àdduna buñ jëlut suñ ñaari nag yi gët teg ko ci dee lu baree bari duñ ci bàyyi suñu xel waaye bu ñuy fàttaliku dee danañu dimbali ci lu baree bari ci sunu nekkin ak sunu dundin ak sunu doxin kon lii leen boole muy daara ji na ngeen ko fonk lépp lu koy dundalit ci jikko ak ci jëfit na ngeen ca tënku ñu jiitu nu rafet amayit jikko ji rafet amayit ak woyof amayit ak yaatu dënnu amayit ak yaatu amayit ak xajoo mën a muñit ndax képp ku nekk ci kanamu nit ñi dana laaj ngay mën a muñ dana laaj ngay xajoo dana laajit nga bañ a yàkkamti dana laajit nga nekk kuy laabiire tey diisoo di sottante xel di waxtaan ñi nekk ci gannaaw it su boobaa bootu ko day daal di yomb lool ndax kilifa kat su jógee jaar ca yoon wa dëpp taxawut gëstuwut ña topp ca gannaawam danañ mën a sawar topp ca moom toppin wu rafet mbooloo moo gis nag la ca ëpp
ca lay teqale mbooloo yi liggéeyub seytaane lay doon waaye am na loolu sababu doomu aadama lay doon mbooloo bu nekkee dañuy fexe ba ñenn wala kenn bu muy tudd kenn ci fu mu nekkut mbooloo mi ku ciy def lu mbur ta def nañ seet ko maandu tudd parloo nga tàmbalee ko sax ci ñaar ñoo xamante ni dara dox na ci seen diggante ñu seet ñu maandu ca duñ parloo ñu fexe ba defare leen waaye buñ gisee koo xamante ni mi ngi dox lu dul noonu mbaa muy def lu dul noonu nañ fexe ku maandu ku mën a rafetal ci waxam mu gis ko tañ bañ koo jëw dafa diw de yi nun day ay jullit lañ ay sénégalais lañ njëkk lépp loo jëf fii dañ naan sénégalais yi def nañ nangam la ca toftalu kon war ngaa góorgóorlu sàmm derub Sénégal ci njëkk soo ci jógee nga ne ko ab jullit nga de te ab jullit day yellut muy doxe nii mbaa muy waxe nii mbaa muy melowoo nii ba ca toftal nga ne ko ci keppaaruk Serigne Touba nga bokk de te Serigne Touba day képp ku bokk ci ak keppaaram fépp fu mu nekk jub rek la war a wane ci waxam ci jëfam ci meloom wërta doon kuy lor kenn ci waxam wërta doon kuy lor kenn ci ay jëfam wërta doon kuy lor kenn ci aw meloom su ko defee yooyu yëpp nag buñ ci bokkee tënkulul ñëpp liggéeyub sëriñ bi day daal di mën a yaatu te day yaatu yaatin woo xamante ni yaatin wu rafet lay doon